MAKTOUM Prod. di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. Par exemple dafa am peu jamono baat yi ñoo tuddee homosexuel léeg-léeg muy indi coow mais côté jurisprudence bi taxuma jóg cherché wu ma pour gêner kenn cherché wu ma it pour dramatiser dara cherché wu ma it pour idéaliser mais damay moraliser ñiy wax ci téere yi di wax sanction yiñ ko war a teg mais pour lanati parce que li tax mu nekk homosexuel sanction la loolu moo tax tey baax ni gëm nit moo mën a nekk fii ci àdduna organiser police am organiser léppam ca biir police ba mu am li ñoo tudde identité judiciaire ñooñu ñoom la ñuy permettre bu crime amee am na luy nekk seen liggéey mais ci biir identité boobu am na ñuy nekk ci aéroport yeeg feneen boo jëloon passeportu keneen tey dinti photo borom jël sa photo ba def ca xam nga am na appareil yoo xam ne buñ ko ci dugalee rek mu détecté ko ñu xam ni sa photo nga ci def mais passeport bi du sa bos mais bu boobaa luñ lay def entre nous buñ la jàppee ci aéroport yëg ni passeport bi nga yor sa photo ci ne mais du sa passeport lan lañ lay def est-ce que duñ la sanctionné voilà yàlla itam dafa am identité judiciaire kenn ku ne am na façon bu la yàlla bindee façon ba mu la bindee am na fu ñu ko def ca archive ya moo tax bis bu nit décliner identité bi ko yàlla jox dem jël identité keneen ci identité judiciaire bu yàlla saariq lañ koy jàppe dañuy jàpp ni sàcc la moo tax jël googu góor di bàyyi identité góoram dem jël identité jigéen sàcc googu la ko yàlla dul baal moo tax mu di ko sanctionner une relation contre nature wax naa leen léegi ci waxinu Umar ibnul Xattaab yàlla bu demee ba weer la rek booba tàññaañal nga wax naa leen fii daaw ci laylatul qadr ma ni waxuma sax sàcc identité jàmbur waaye sàcc xalaatu jàmbur wala tëralinu jàmbur te amuloo honnêteté ni diw moo moom xalaat bi wala diw moo moom tëral bi yaa ko dul yëg waaye sa roox bu génnee yeneen roox yu sell yi danañ ko mamb naan ko ayyatuha al-iiru innakum la saariquun masak boo sàccee identité nit waaw looloy tax nag sunu boroom
bu nit sàccee façon boobule ba mun sanctionné ko ci relation contre nature ñaar moo fi mën a nekk benn ñu defal ko libération sous caution wala ñu defal ko remise de peine tax alquran kenn xamul lan la yukaffir ankum sayyi'atikum mooy mu def remise de peine fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ñoom la ñuy libérer sous caution waaw. Maktoum Prod. di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.